gëm malaakai malaakai ay jaamu yàlla lañu yàlla da leen bind ci leer da leen amal ngir ñu jaamu ko topp ko ñoom dañuy sàbbal yàlla waaye tamit di topp ay ndigalam yàlla wax na mu ne ñoom malaakai duñu mooy li leen yàlla digal waaye tamit duñuy def lépp li leen yàlla sant ñoom ay mindaafoon yu bari luñu kenn xamul nuñu toll ko dul yàlla gëm malaakai ponk la ci ponki ngëm waaye ngëmu doomu aadama du mat lu dul da koo gëm gëm malaakai dafay làmboo ñeenti mbir bi ci jiitu mooy saxal bu dogu ni ñoom ñu am lañ ni ñoom mindaafoon nañu ci mindaafoon yàlla moo leen tàggat gëm tamit gën ci xam turam ku mel ni jibril mikaïl israfil ak ñeneen ñu dul ñi gëm tamit li ñu xam si seeni melokaan ngir yonent yàlla bi salallahu alei wasallam gis na jibril mu am lu tolloog 600 janaax lu tolloog juróom benn téeméer la bu ko tàllalee mu fenk penku ak saw ñu gëm tamit li nga xamante ne yàlla teg na leen ko ci ay jëf ku mel ni jibril alayhi salaam moom la yàlla teg lu nekk yónni ko ci yonenti malakul mout mooy jël bakke ni israfil mooy ëf ci buftu bi mikaïl mooy yittewoo lépp li nga xamante ne ci wàllu tawla ak génne gàncax gëm tamit ñu am ne malaaka yi nga xamante ne yàlla da leen teg ngir ñuy sàmm doomu aadama bu tukkee bu tukkiwul ci ay mbiram yépp ñoo ngi la yàlla wax ni lahu muaqibatun am na kat nit ñi ay malaaka yoo xamante ne du ñuy remplaçante ci moom waaye yaxfadunahu amrillah du ñuy sàmm doomu aadama ci ndigalub yàlla malaaka yi am na ñoo xamante ne ñoom ñu yenu arche am na ñoo xamante ne bés bu set du ñuy dem ziar kër googu tuddee beytul ma'mour nekk ci biir asamaan ci kaw asamaan yonent yàlla bi mu ne bés bu set lu tolloog 70,000 malaaka duñu fay dugg julli fa te ñi fa jaar tey dootuñu fa jaar bu bés penc taxaw gëm tamit ni am na malaaka yoo xam ne da leen teg ngir ñuy sàmm doomu aadama di bind ay jëfam yu baax ak yu bon na nga xër nag ci muccal gëm bi ngay gëm malaaka yi ci lépp loo xamante ne moom baaxut képp ko noonu ak kenn ci malaaka yi kooku de mujj na nekk noonu yàlla ngir yàlla moom moo wax ni waxal yow muhammad képp ku noonoo yàlla ak malaakai ak yonenti ak jibril ak mikaïl yàlla kat aji noonoo la ñi nga xamante ne ñoom duñoo weddi yàlla.